Limoy, limoy, capacole. Limoy, capacole. Capacole, capacole. Moy bayu jabotki, benap jabarnya ridom. Benap jabarnya ridom. Ak molum hotel keba 5000 mom dal junni rek nit ku ci ne ak namuy dundé nit ku ci julina wa pare wa julina wa pare ko par bi meuna dem ko mu ngi sew ko par wa wuli ba alma ci ñaari junni dam fa ma dem ñaari junni wa wa mu def ñaata après 40000 mo say dess de aw a ni ha denk leg bama ali ñaari gni sa yaay bu mu xamne nak joxna mala copar mu ko du ko xam ba ka xame daw ma sonon alma li alma la te xaliss bi dama ko denc pour corriger ma am la ma ci def ndax gis na jamono gni mu na hadi dara yengul hotel ba nga doxul legi nak bama ali ñaari gni tam la ma ci def li ci dess denc ka ba baade bu ma la laaje sax bañ wa ma nak denc man kesse ka xam maye xam ko sax say da lu getu de lu ko xam fi ma ka denja man rek ka xam da lañ beutu worna de worna ak wax de sam xel dal da mel mo la wax bañi rek ma sansé waxtat halis bi da am ma ben xarit mo lo bëgg séti pour ma am lama ko jox mota man wax almi ci ñaari jull wala mo jëmal gi da xay te comme daw ma daan dimbali te da tu ulub digënté man xara ma séti ke rek ah waw non la du dara nak dina adna amul solo dimbalante la rek buma la defale suba utolum digeunte ku defal ma lo mo la wax non la day adna mom la ya jappalante rek kesse waye nak ba koor gi jehe di continuer ce murali rafet na de ah lola ah waye aw da ha beug tubey ala tubey suba tubey ngol tubey gudi tubey becc tubey bahul tubey bahul de bahul kay dina gisa ba deme keur bay papa ge wa keur du yeesal tubey xamal lan motax parce que daw ñe ya wa legui nak lan motax man mo wakal sul tubey tubey ye na dañ sax e na dañ da dañ kay na dañ kat ak wax de dina ma ko baye ñi baangi nan dama bëgg tubey wa ba pere nak u jox ma ma ngi tok ci la xati sal wa ke yeey wa am na tab as la bi passé dem won na top assi waaw daka na talen ah assi jimi lam ni mom bes na dik assi rek si mo du moro mo xale du kay gis non wa taxaw kay ah waaw patte na bi passe na tul waye dimi ni bes na de li yow tay da sañ se de wa gis na ci de may sa zone ni gis nga de wéru ko rek bu may ci li setante la rek waye assi tamit dimi ni mom bes na dal ama def ka ni ndukul ka ni sama dem nak yobale mom dama waru juk sa dem teddi tok bi mom dama ci son nak tourna ci tok bi tok rek la setante la dama dem talé touti wa 10000 mo ko bongal be ma taxawo ñeku gisan da nga faté won da daga na fi mo ko defon ci tiabi ni gisan aw wadul la fi li yalla bi mi la defi nak fo tegal fo re deet ba du ko yand ko du ha dama ci xam teel kat teel man na nek mom de wala sax andi wo wal eme nga lay ko Eme! Nam! Xamul ak fi wadal li 10000 bi besa de xawma ka fi wadal de du man du mom du aw yande la am teyel ba ñew jox deet man ken limako do te teyel rek teyel ba ñew ragal deet ci da melni ka ragal de bay bay bu ñew ma lañ deet ci yow lay bañ
Masal ni ñeen bëggé yi ba doum bay ma sétan télé légui ba la sétan li kay la na am information hein xana xamul né fi ndoni fièvre bi le melni adina bi té mo la actualité xamul lo fièvre bu ci kanam journal bi dina ko téga way ba mo ki rek ba xamul dama journal do koy changer ko ah dédé ko man kay la neex neex na mo man kay duma ko changer Har ma juk sax dem ko wolé ci feulé gawal man fi tolni mako rek tay gi dama wara ajbu sour dé wama affaire da gawatina gawna dé gawna dal gawna assalamu alaykum ñaari dunni ne ma mess li gawatina ñaari dunni de du demé non ñaari dunni yo du demé non émi man nama ko def légui na mëna taw assi mo la demé non ta xamné ñaari dunni yo da xabes tax ñaari dunni de ne ko génné ko jël dal li non wax assalamu alaykum wa alaykum salam yim ne mess oui ma fi da la bébé sa gagna batay a apple ñaat yo dama né ñaari dunni de na génné ba la sé ñaari dunni ba ñé do laccé mané la fi la ma togon motax ma diko wër motax fi la togon motax fi la ko wadal ñaari dunni yaangi ñaar juñu yaangi ko ni mala da hakka gamul man la jox mala ma wax waye aw saha bata yaangi ci ñaari juñu dama wo bëgg problème mané aw fekkula ma fi ma tok jox ma ñaari juñu mané la ma tante légui la fi jëlé ni don ma laaj jubi mané ka laaj na la laaj la mu jé da mo da fi problème dama ka laaj da mo jé ba dama ka laaj da mo tamu feñ ina nit ki ba andé jama rek andé la mo dama bëgg sa tamba ci fi ma kala ma wax am jox ko ñari duñu yéte du dem ni du dem dama ko laccé mo tam ngeen ko waye bi di nek dama ne bëgg wara xem nama ko ñak fay da xaw wextan bay ki bay ka amna la ko doy a ñak fayda a ñak fula wa ki mo ñakul bopa aw ñani juñu yi ki bopa billahi ki da ba sax waye billahi borol man dama ka denk do ko gis aw mi bon motax xulil say morom yeb di ñu la fi bayyi ki lama ko bëgg wax rek xeb ga aw ala kan li moy ko chapa chole li moy ko chapa chole li moy ko chapa chole chapa chole